salaamaaleykum. xam naa ligne bi moo xaw a sant Fall tey rek. waaw soxna Soda. ligne bi liñ bee xaw a sant Ndiaye. waaw daal sant Fall de Fall la sant kay. jërëjëf Dieng. na nga dem Ndata Diop. sant bu baax a baax. maa ngi lay nuyu di nuyu équipe technique bépp. RFM TFM ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay di leen balu àq tey baal àq ñëpp. ñoo ngi lay baal ñun tamit. wallaay di yóbbu tey nag dinaa la yóbbante nuyoo ca Makumba ak Barthélémy Ngom nuyul ma leen bu baax nag. ñoo ngi lay dégg soxna Soda. waaw nuyul ma leen bu baax ma ni. gis nga Sénégal ci boppam. nag booy seet ba seet xam ne Sénégal nag nan ko wax ndaxte dee danoo dëgër bopp nag. ndax Touba gii ma dëkk ba léegi ay nit am gëmuñu ne feebar bi am na. ci Touba gii de. nga dégg ne am na ku fi génn àddina léegi. man ay nit dañ may fekk sama place ma toog ñu naan est-ce que feebar bi am naa amuma man duma la wuyu. ndax loo xam ne nii yaa ngi dégg ay nit ñuy génn àddina. ah. ndax bu nu sañoon kenn du faatu. loo dëgër bu nu sañoon feebar bi du am Sénégal loo dëgër bopp boo seetaanee li nga xam ni moom la ñuy wax ci télé yi di ko wax ci biti réew timit ak na muy def. waaw wax dëgg yàlla nga war a xam ni lii man kat ñii nag xamu seen problème lan la nag. ndax yow ku seetaan lay xew Chine nga mu njëkkee. di dem Italie Espagne ñu benn moodu génnatul sa kër ak Amérique yaa nga tëdd. liggéeyatoo ñu ne Sénégal gi am na fa moo am yeneen dëkk. nit ñi nga xam ne nii wax dëgg yàlla loo bañ lëg nangul ko ne mën naa daw booba ba léegi président bi amul jàmm amul salaam. ministre bi yor santé wax dëgg yàlla amul jàmm amul salaam kenn toogu ci sa kër wala nga noppalu. ak ñeneen yéen ñii la ngeen waroon a liggéey seen rajo yeeg seen télé yépp booba ba léegi yéen a ngi ci di yéen nit ñee ko wax. mais am na ñoo xam ne nii daal man seen problème laa xamul lan la laa xamul. doona waar de. wax dëgg yàlla war nañ cee jël mesure nag. lii kat jar naa jël mesure. ñi nga xam ne ñooy transporter nit ñi transport en commun yi moom benn ñëpp a gaare moom loolu moom leer na ma benn oto buy transport en commun. bu nga xam ne yaa ngi yëpp nit di yóbbu fenn amatul ñoom gaare nan bu yàgg di dund lu metti nag ndate. ndax chauffeur bu liggéeyut coxeur bu liggéeyut transporteur bu say oto dawul. te nga leboon ci banque yi loolu metti na te ñoom ña ngi koy muñ. mais yeneen façon oto la ñuy dugg di jaabante di dem ak a dikk. mais loolu nag lan war a jël mesure. ñuy monter ci yoon wi. beneen bi ci des gis nga police. ak gendarmerie ndate. am na ci ay certains journalistes fañe guro boo gis ci àddina am na sànkar. am na ñoo xam ne yiw nan yaru nan seen liggéey dañ koy fonk du maltraité ñëpp. mais dafa am ñoo xam ne yàllaa leen bindee ñàkki teggin. ki ko yàlla bindee soit lu mu mënti doon da koy doxal. mais jàpp jigéen comme li waa jooju wax muy ndugg ci te kenn mënut a woor te ndugg woo war ngaa mën a koo téye wax ak moom nanga mais man mii sax am na koo xam ne barki démb te corniche su belel bee bu ma ko toppoon danaa jëflante moom mais damaa xam ne sama moromum dooma du ma wax ak moom dama koo bàyyi rek mu wax lu ko neex ma dem. jërëjëf xam ne ki mu tooñ defentekat la mais day am yoo xam ne ni yaay muñ. dëgg la nañu seet nan muñ te xool nu ni coloniser nit te ñaan feebar bii ndata yàlla génne ko fi. amiin barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yëpp wér mu jeex tàkk Sénégal. jërëjëf soxna Soda Dieng doon wootee ca Touba.